combat Sa Thiès Reug Reug ñoom ñaar ñëpp wax dëgg yàlla yéene wu ma leen defar quoi su ma sëyoon ñu bëre combat bu neex dóorante ku ne dem ardo ñu mas niil quoi ndax ñoom ñaar ñëpp entraîné nañ xam nga yor nañ forme bu grave boo xamante ne defet arrangé wu leen ñoom ñaar bu ma sëyoon dañuy mas niil ñoom ñaar. ñoom ñaar wàllu bëre bi ban jàngat nga ciy def. waaw Reug Reug nag jël na benn poids boo xam ne xaw na maa jaaxal tuuti xaw ma na ba xam poids bu moom la wala moom ko mais bu dee poids bu moom la mun na koo arrangé mais bu dee moom ko nag Sa Thiès bërëm dafa rabe quoi day dugg génn léegi nag bu dee da ngaa jël poids boo xam ne moom moo ko mun na utiliser si loolu daan la si. ñoom ñaar nga yaakaar kan mooy njëkk a jug fekki sa morom. est-ce que du Sa Thiès mooy njëkk a dem loolu laa jàpp de. waaw dañ ne bu jugee def erreur bu defee erreur Reug Reug da ciy daan loolu waaw xam nga erreur moom def ko génn si yàlla la siy dimbale mais du jàmbaar du mun bëre erreur moom ko def da ngaa war a daanu. mais poids bi tamit est-ce que mënul jaaxal Sa Thiès ba du ko mën a wër ndox. non yaakaaruma ko Sa Thiès da ngaa si poids lourd nag moom booy bëre moom il faut nga mobile quoi comme moom bu nee curux nga ne carax waaw. waaw mais boo indee poids boo xamante ne mooy loolu moom doo doy. côté xeex bi loo ma ci wax. côté xeex bi xam nga gars yi ñu ngi naan Reug Reug xeex bu normal lay xeex mais Sa Thiès xeexu mbedd lay xeex moo tax mu xaw a doy waar tamit waaw xeexu mbedd lay xeex loo xamante ni day sëgg mel ni kuy jël tànk génn dóor ay laaw yooyu bu dalee yooyu doy na waar comme Eumeu Sène rek ni muy xeexee. mais laaw yooyu ma gis ne ñàkkaloon na ko ci benn combat digganteem ak Boy Niang. waaw est-ce que loolu tamit waru cee bàyyi xel ba bii combat mu bañ a raaw jël temps xeex normal. xam nga Boy Niang du Reug Reug Boy Niang moo daa xeex Reug Reug. moo daa xeex Reug Reug. Boy Niang du Reug Reug daa mën a xeex daa mën a fente bokkul ak mbëri quoi waaw. kon jàpp nga ne côté xeex bi daal Sa Thiès laawam yooyu dina ko arrangé ci bis. ah ça dépend rek laaw itam mun na koo laaw Reug Reug bañ ko faa xaar tamit bu ko fa Reug Reug xaarul mun naa am problème sur laaw yi mais bu dalee Reug Reug tamit Reug Reug mun na see am problème tamit waaw. jërëjëf. ok jaajëf.